bu fa la jaar bu ñu sukkandiko ci papay xalé bi résultat yoyu amna ci xel ñaar bu ma ñëwaaté ci hôpital de Nantes pour gis médecin bi nga xam moy gérer autopsie bi mu xamal ma ni ma frère ou directrice bi ñëw ben flou bu fa am ko ci digënté bo enquête bi muy en cours je fais confiance à la police sénégalaise ils font le travail mais dama am ay questions yu me poser conditions le xalé yi nekké ak dans quelles conditions le xalé bi déwé wayjuru xalé bi nga xamni fukki wér rek la am daldi gañu ci crèche la mënugo ñu sax dox ñooñu il faut nga xam no leen di joxé ñuy lek il faut nga xam no leen di joxé ñuy naan nu ñuy nalawé ak yoy yépp côté bobu dafa doy war il faut nga xam ko il faut nga jang ko te jang bi du nek jang ben wér ñaari wér ñetti wér benen bi moy secourisme il faut tam ñu xam ni bo yoré ay xalé da ngay xam no leen di dimbalé buñ ko soxlaawé parce que accident dafa ndogal dafa gaaw légi bu ndogal amé ci biir classe bi té yow nga nek jangalé kat bi ci biir classe bi war nga xam naka ngay war nga jang naka ngay mëné def geste yu ñëk yi bala xéna ñi nga xamanténi ñoy liggéey ci santé bi bala ñuy exi war nga xam yow noy dimbalé xalé bi li war na mëna tax ñu jëlé ci jangat bo xamanténi bu ëllëgé lu melni warna mëna ñak ñu addu ci leneen muy boulanger yi nga xam